amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. journaliste bi di Pape Alé Niang ma ngay fësal lu jëm ci wàllu responsabilité yi nga xam ni juge bi war na ko daal di am mu mel ni moom tëddeewul njaxandaay benn yoon loole nag moom la daal di wane ndiki ni démb jëm ca loi yi nga xam ni moom la daal di appliqué waaye nag na xam ni lépp loo xam ne ab pression la fii mu nekk ni daal di na koy teg ci Sénégal yi ndaxte ñëpp rek daal di nañuy jaaxle jëm nag ci li décision maanaam dogal bi nga xam ni daal di nañ koy jël teg ko nag muy ay règles de procédure yoo xam ni nag moom fi mu nekk nii mën nañu wax ni lu am rek seen responsabilité maanaam seen ndoddu lañ ko daal di teg ndax ñoom wanewuñu benn yoon rek njaaxaandaay ndax loolee moo waral nag ñu defee ni ñu mel nag fi mu nekk ni lu jëm ci seen wàllu responsabilité boobee nag war nañ ko xoolaat bu baax a baax ndax ñoom ñoo fësal mbir mi te ñoom ñoo ko wane jëm nag ci histoire u Sénégal justice bi nag la muy wane rek jëm ci procès politique yooyee bu jigee ci Senghor ak Abdoulaye Wade ba ci Abdou Diouf gis nañu nag combat boobee ba tey dañ koy wëyal bu baax a baax ñoom nag fi mu nekk ni daal dinañuy teggi seen tànk sax ci ligne rouge bi loolee ñu xaaroon ni kenn du ko def rek waaye fi mu nekk nii mën nañu wax ni ñun ñooy jugé rawatina cas yi nga xam ne am na file ci Sénégal mu nekk loo xam ne daal dañu rek gas ba mu xóot rek daal ñu ciy dugal.